asalaamualeykum ñi ngi dellu di ziyaare mbokk yu tedd yépp di dellu si ca la ñoo tuddee leçon du Ramadan te yàlla dogal ñu ñëw ci wàllu la nga xam ni moom la ñuy tuddee diggante woor bi ñuy woor bu ñu gisee weer ak woori bi nga xam ni it moom la ñuy def ginnaaw bu ñu gisee weer ndax dafa am ñuy demander ndax bu demee ba imaamal mahdi feeñ nekk amirul muminin ba ñëpp nangul ko ñu ni ndax diggante korite yi danay mujj di doon benn koor gi it ndax danay mujj di doon benn jour éclaircissement bi ñu ciy indi mooy mission Imam al Mahdi yàlla dafa dogal mu nekk mission universelle ci jëf yi nga xam ni war na ko jëf ci diine ji di diinal islaam taxawaay bim ci war a am ak parolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàllale ak consigne Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif ya moo jàllale mais bu ñu demee ba ci wàllu diggante ñëpp àndandoo woor ci benn jour ñëpp àndandoo it woori ci benn jour boobu Imam al Mahdi ci xam-xam bi ko yàlla dénk dana am continent yoo xam ni dana leen ci defal la ñoo tuddee marge de manœuvre parce que xaqiqa bi mooy suñu jàngatee réew yépp dañuy yëg ni am na ci continent yi réew yu bare yoo xam ni bu ñu doon natt la ñoo tuddee fuseau horaire bi ñii dañuy nekk ci guddi ñii nekk ci bëccëg walla léeg-léeg mu am ñoo xam ni dañu sore ñoom ba fa nga leen di féetale sax dootoo mën a xam ndax ci année bi yëpp ci bëccëg la ñuy ne walla ci guddi la ñuy ne léegi nag loolu dafay bokkaale ci mission Imam al Mahdi daf ci bàyyi xel parce que tey mën nañ ni 18h30 jot na fii waaye feneen ñu ni ñi ngi ci 1h du matin noonu continent yi nag wutee ci wàllu waxtu waaye noonu nu wutee it ci wàllu kenn ku ca nekk ki nekk ci guddi ki nekk ci bëccëg moo tax Imam al Mahdi dana fexe ba wut benn marge boo xam ni dana ko bàyyi ci kaye bi pour ñii su fekkente ni yàlla dogal na nu ni tey mooy seen premier jour ñoom ñu war a dugg ci Aïd el Fitr ñoom ñu am possibilité mën a wari ànd ak réew ma nga xam ni fa la ñu nekk walla continent ba ñu nekk te loolu du tee nag nu ni àdduna yépp foog nu wareendoo ci benn bis parce que su boobaa ñii ñoom mën nañu nekk ci bëccëg ñële nekk ci guddi léeg-léeg mën nañu dem ci différence plus de 9 heures de temps te loolu Imam al Mahdi daf koy jëlaale bàyyi ko xel ci mission universelle am kon ñu bari dañuy jàpp ni rek peut-être bu amirul muminina dee décréter dafay àndandoo àdduna yépp mu waxandoo bis bu ñuy wor bis bu ñuy wari donte loolu message la bu Imam al Mahdi di def ci mission am mais nag dina xam moom ci réellement ni am na ñu mën a ànd ak moom ci moment boobu am na ñoo xam ni aussi du ñu mën a ànd ak moom parce que li koy indi du ñàkk dégg kàddoom waaye dañ dul tolloo ci côté la ñoo tuddee fuseau horaire su boobaa nag moom ci kay ba nga xam ni moom lay utiliser pour di organiser monde bi na muy doxe kenn ku nekk ak continent ba nga nekk dana nu xool la nga xam ni dëppoo nga ko ci wàllu fuseau horaire bi ci diggante ni ñuy woore ak ni ñuy waree ak ci diggante ni ñuy célébrer fête yi nga xam ni ay feetu islam la kenn ku nekk am cahier de charge am boo xam ni mën na ci basé wu pour organiser li nga xam ni mooy delluwaat
ci mission universelle bu Imam al Mahdi, mais selon ay conditions islamiques, mais selon la parole du prophète, mais selon ay consignes de Mawlaaya Cheikh Ahmed Tijani Chérif. kon loolu da ngay gis ni suñu ko seetloo njàngat bu rëy la mais bu am solo la pour dimbali tey monde musulman bi ba nga xam ni monde musulman bi kenn ku nekk ak continent bi nga nekk di nga mën a xam dëgg-dëgg ci ay yan base ngay utiliser muy ay base solide ci islam di ay base solide ci ndigalal amirul muminin pour mën a xam bis yi ngay woor waaye mën a xam aussi ban bis ngay korité te loolu nag continent bële su fekkee ñoom bokkuñu heure ak continent bi loolu nuy def par exemple suñu jiitoo ñoom benn jour beneen continent bi wala beneen continent jiitoo leen benn jour du wàññi dara ci ndigalal amirul muminin waaye du wàññi dara aussi ci mission universelle bu Imam al Mahdi di doxal parce que Imam al Mahdi bu ñëwee la muy organiser en premier mooy fexe nan la jullit yépp monde musulman bi yépp nan la ci seen biir li ñu yaakaar ni wuute la ci ñoom nan la loolu nekkee benn moom loolu lay organiser maanaam day fexe ba li jullit yi yaakaaroon wuute la parce que tey wuute bee tax boo demee ci chiite yi ñu ignorer sunnite yi soo demee ci sunnite yi ñu ignorer chiite yi soo demee ci sufi yi ñoom it ñu ni ñee tuddee seen bopp waa ahlu sunna nii doxalee du nii kenn ku ca nekk am branche am léegi nag Imam al Mahdi moom mission bokk na ca fekk loolu nga xam ni tuddee woon nañ ko division mu wan leen ni loolu réellement ndeke du division ñàkk dégg kàddu yàlla la su dee dañu ni ci ay texte la ñu ko teg mu wan leen ni ñàkk dégg texte sacré yi la kon moom mission boobu lay doxal ba fexe ba jël monde musulman bi yëpp def leen ñu nekk benn kenn du leen mën a diviser waaye teewul kenn ku nekk aussi di continuer di suivre fuseau horaire bi nga xam ni ca la continent wum tënku te du yàq dara ci mission universelle bu Imam al Mahdi kon loolu da ngay gis ni suñu ko jàngatee organisation bu am solo la boo xam ni mission universelle bu Imam al Mahdi dana ko leeralaat ci zaman mais leeralaat ko ba àdduna bi kenn ku nekk mën fa nga toog ngay jaamu yàlla aisément te doo am benn problème ci islam aussi tamit jullit yépp déggoo ci benn orientation ba kenn ku nekk mën a comprendre moroomam loolu yëpp nag ñu teg ko ci njàngale bi nga xam ni mooy njàngale mission universelle bi kon loolu lu yaatu la tabarakallahu moom la ñu indi woon tey ci leçon du Ramadan dellu nag di déwénal ñëpp ci weer bu tedd bi nga xam ni moom la ñu jóge di shahru Ramadan dugg ci weer bu tedd bi nga xam ni muy shahru sawal nga xam ni it weeru barke la di kontaan ci ñëpp ñi nga xam ni àndoon nañu ak ñun ci la ñoo tuddee leçon du Ramadan ci shahru Ramadan ba mu dooree ba tey bis bi nga xam ni mooy bis bu mujj ci shahru Ramadan di ziyaare it mbokk yu tedd yëpp waaye di ñaanal ñëpp nag ñëpp fekkewaat ko déwén ba ñu toogaat ci jotaay bu mel nii di indi la ñoo tuddee leçon du Ramadan 2020 ci barke yonent bi barke Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani lépp lu ñu ci waxoon ci kaddu Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif mu tedd mi la jóge lépp lu ñu ci jàngale ci xam-xam histoire sainte xam-xamam la moom jëmm ju tedd ji ñuy ñaanal ñëpp lépp loo xam ni jot nañ ko fi jàngat ci xam-xam mu soppi ko def ka leer ba bëgg ci rox mbooloom ña nga xam ni nekk nañ ci plateau bi nga xam ni ñoom lañ doon àndal waaye di leen ñaanit ñu yàgg di ànd ak ñoom ci plateau bu ni mel ba biir illiyin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu ñi ngi dellu di ziyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp di leen tàggu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu